benn buur moom amul nenn amul bokkaale yàlla moomu nga xam ne moo dimbali jullit ñi ci xarab Badar jox leen ñu am ndam lu rëy ndam lu màgg ci yéefar yi maa ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla na yàlla julli ci moom sëlmal ci moom barkeel ci moom ak ñoom ak saxaabaam ak képp ku jaar ci njubam gi ba bis penc mbokk yi bis ni ki tey ci la xare Badar amoon nga xam ne ba baag léegi def na junniy at ak ñeenti téeméeri at ak ñeent fukki at ndax ci atum ñaareel ba la ca gàddaay ba la te ba yonent bi gàddaay ak léegi mi ngi ci junniy at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ñaar mu amoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bis ni tey xeex boobu nga xam ne mi ngi doxoon ci diggante ñu baax ñu jub ñi ak ñu bon ñi ñu réer ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn Madina ànd ak lu mat ñetti téeméer nit ak ñett ci yenn wax yi nga xam ne seen giléem yi ñu yoroon rek fanweer juróom-ñaar si giléem la ñi ci yoroon ay fas juróom la yëfar yi jóge màkk ëpp leen lool ndax motoon nañ junni nit ak lu topp yor nañ lu mat juróom-ñaar téeméeri giléem waaye yonent bi ngi génn mi ngi naan sa yëf samul jamhu woy wala du wala mbooloo mi bari nii tey dañ leen gañe tey jii mbooloo mi danañ wane ginnaaw yonent bi sallallahu wax jullit ñi ne waat naa ci yàlla ci mi nga xamee ne sama bakkan ci loxoom la nekk amul benn jullit buy xeexat yëfar yi tey muñ sàkku tiyaaba jëm kanam ba ne wañe ginnaaw lu dul bu faatoo yàlla dugal ko àjjana mbokk yi xare ba daal xare bu metti la woon xare la boo xam ni moo taxale diggante dëgg ak fen xare la boo xam ni yonent bi laar nañ ko defaloon mu toog fa di jiite xare bi ma ngay ñaan rek naan yàlla maa ngi lay ñaan de da nga ma diggoon yàlla da nga ma ko jox de yàlla mbooloo mu tuuti mii di ñett téeméer ak ñett tey jii de bu ñu leen allégué kenn dootu la jaamu ci kaw suuf tey jii bu ñu leen allégué ku gëm yàlla dootul am ci kaw suuf mbokk yi Cheikhul Khadim mi ngi ànd ak ñun ci xare Badar naan fi yawmi badarin bada badaran ci bisu Badar daal weer feeñ na ànd ak saxaaba yi te la leen tax a jóg mooy yëkkati baatub yàlla yonent bi nekk ci biir saxaaba yi jàkkaarloog ñi nga xamee ne dañoo taxe bi saxaaba yi nag seenu taxe moo leen yommat jubaleen Badar ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi mooy ci yàlla dëgërloo yàlla ñoom ñëpp saxaaba yi kenn ku ne yaa ngi am soxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi di dox jëm ak ñoom Badar kenn ku ne ñoom am ak dogu mbokk yi bisu Badar bis bu yéeme woon la la cay firnde nasa yu nekk na ak xaakim ñu jële ci Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu xale yu nee na xare Badar damay xeex ba ci yàgg ma dem di xool yonent bi ci lu mu nekk saa yu mu àggee rek maa ngi fekk yonent bi su jóot naan yaa xayu yaa qayyum di woo yàlla rek ma dem xeexaar ba ci yàgg ma ñëw fekkaat ko mu su jóot yaa xayu yaa qayyum ba muy ñeenti yoon mbokk yi tey jii ci jamono ji ñu toll ak a ñoo soxla gëmu yàlla bu dëgër ji nga xam ne ñoom la waa ahlu badr leen yoroon seen dëgër ga seen sax ga ak a ñu koo soxla tey ci bisu Badar nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa diisoog saxaaba yi ci mbirum xare bi wax saxaaba yi jug wax waa Quraysh jug wax ba ci yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di am lu mu wax ak Saad ibnu Abi Waqaas am wax ju mu wax Saadu ibnu Muhaas ne yow yonent bi yàlla bi daa mel ne wax jooju de ñun nga ci nam keroog la Saadu ibnu Abi Waqaas Saadu ibnu Muhaas feeñal gëm yàlla am gu dëgër ga gëm yàlla am gu xóot ga ne ko yow yonent bi yàlla bi te moom moo jiite ansaar yi moo nekkoon seen sang yow yonent bi yàlla bi ñun de dañ laa gëm dëggal la gëm ne seet na li nga indi mooy dëgg ñu kóllërante ak yow ci loolu fas yéene di la topp ndigal loo joxe ñu def yow yonent bi loo bëgg a def ko ñoo ngi ànd ak ñoo ngi sa ginnaaw ñun de ñoo ngi ànd ak yow duñ la wax la nitu Musaa yoo waxoon Musaa fashab anta wa rabbika fa qaatila inna haahunaa qaa'iduun ñooñ Musaa de loolu la ñu waxoon Musaa daal yow ànd ak sa borom
ngir leen xeex ñun moom ñu ngi toog ñun dañu wax nañ ànd ak yow ak sa borom ñu xeexe daal ne ko maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg boo àndoon nañu ba ci géej nga nañu xuus leen géej gi danañu xuus géej gi kenn ci ñun du wute sa ndigal te nag ñun bis bu ñu dajeeg suñuy noonu ëllëg ñun ay nit la yoo xam ne nii ñeme nañ xeex ay mun set lañ te nag bu ñu dajeeg noonu ñu jàmbaar lañ ñu dëggal lañ kon nag wéyal ci la yàlla sant ndax nga gis ñun lu dal sa xel mbokk yi kon fa sir bi naa ala barakatillahi la ko wax mbokk yi kon xare Badar tey jii mi ngi noonu am njàngale mu rëy am ci nag danañ ci ñëw saxaaba yi doon défendre islam ba joxe seen bakkan yàlla bindal leen ñu am ndam ca xare boobu sëñ Tuubaa mi ngi koy melal ci jës bu di ko melal ci mawaahibu ci miimiya ku fa dellu gis Seexul Xadiim wax nga yéem salli ala laysin safa bi yawmi badri isfa maa sihaabil xunafa bi haadil mahsini wa sallim ala badrin jala du jul xule ba ala sawil maqamatil xula nga xam ne xare Badar lay melal foofu nee na saxaaba yi kenn ku ne day xëccoo ak moroom ñu dee kenn ku ne jàmbaar la kenn ku ne mi ngi yàkkamtee dajeeg noonu kenn ku ne mi ngi sàkku koor à koor te lépp lu ko waral nag mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko toppee di ko wax ba ni yàlla yebalee malaaka yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla indil ko ndimbal lu jógee ci moom malaaka yi wàcc ànd ak jullit ñi yàlla may leen ndam xali yu karama la wàccoo nee na keroog xare ba sax damaa jékki-jékki rek gis ngelaw lu tar loo xam ne musuma gis ku mel noonu mu jàll beneen ngelaw ñëwaat mu jàll beneen ngelaw ñëwaat mu ne ci ngelaw lu jëkk la jibril moo wàcc ànd ak junniy malaaka ñaareelu ngelaw la mikaayil moo wàcc ànd ak junniy malaaka ñetteel ba israfil moo wàcc ànd ak junniy malaayika kon malaaka yi wàcc nañ ngir dëgëral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi xare Badar nag am njàng mu rëy da caa nekk ay bind da caa nekk ba yawmal qiyaam te ñu fekk woon xare Badar nag ñooy ñi gën ci jullit ñi jibril dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yéen nu ngeen jàppee ñu fekk woon xare Badar yonent bi ne ko ah ñun de ñu ngi leen jàppee ñooy ñi gën ci jullit ñi jibril ne ko waaw ñu ngi tab ne malaaka yi fekk woon xare Badar ñooy malaaka yi ñi gën ci malaaka yi suñ borom nag daa wax waa ahlu badrin ne leen def leen lu leen neex man yàlla jéggal naa leen ba noppi mbokk yi xare Badar mooy xare bi njëkk am ci lislaam yonent bi jiitu ko génn gisal boo xam xare bi nga xam ne ci xare boobu ba mu jàllee la jullit ñu jóge ci lompañ ñëw ci force lañ jóge ci toroxtaange ñëw ci tedd ga lañ jóge ci ay sàmmkatu giléem ñëw ci ay njiitu réew ñu yor état yàlla yëkkati raayeb jullit ñi mu kawe xare Badar boobu la ñuy tuddee xaswatul furqaan mooy xare bi nga xamee ni ci la yàlla sàqale diggante kéefër ak gëm yàlla ci la sàqale diggante dëgg ak neen te rek ñu xam ne ndimbal ak ndam ci tàmbali ak mujj lépp yàlla moo ko moom ndimbal ajuwul ci néew ak ci bari loola yoonu ndam newul ci néew ak bari ndam daal mi ngi ci loxo yàlla gis nga xare Badar jullit ñi dañoo néew lool ànd ak seen gëm yàlla yàlla may leen ndam waaye xare xune ni nag ba jullit ñi baree ba tàmbalee bàkk naan ah tey de moom kenn duñu gañe ngir néew fàtte yàlla ah keroog xare boobu nag mujj na metti ci jullit ñi ci njëlbeen bi ba alxuraan naan wa yawma xunaynin is ajabatkum kasratukum falam tuxni ankum sayan wa daaxat xalikumul ardu bima raxabat su ma walayka mudbirina yàlla soo ko ibee nag ndimbalam su ma antalaa sa kéetu xalawtu nii ba dem jeexee kon dars bi ñu njëkk a jël leçon bi ñu njëkk a jël ci xare ba dara mooy nekk ndam newul ci bari newul ci tuuti ci loxo yàlla la nekk sart yi tax yàlla joxe ko nag ku ko matal yàlla jox la ko loolu la alquran wax wa man nasru ila min indillahi al azizul hakim kon ginnaaw xare ba dara la jullit ñi am état boo xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel ñëpp ragal mu ne ci kaw ñëpp dégg na ah yëkkati màkk yi nag ak seen doole yi ah tey jullit ñi duma nañ leen duma yi yu metti mbokk yi waaye xare Badar am na fa ay xew-xew yu am solo yoo xam ne dañu koy fàtte te boo koy nettali
say ronkoñ di waaj a tuuru am na ko ñu wax Umayru ibnul Umaam ci saxaaba yi la keroog dafa dégg ñoom di naan xeex di sàkku tiyaaba di muñ ngir yàlla su faatoo am na àjjana ji ëpp asamaan suuf Umayru ibnul Umaam ne allahu akbar ah àjjana joo xam ne moo gën a yaatu asamaan suuf daal ne baxin est-ce que yonent bi ne ko waaw est-ce que googu nga wax loo ci jublu mu ne xanaa man de damaa yaakaar rek ne danaa bokk ci ñuy dem ci àjjana jooju yonent bi ne ko anta min ahliha yow ci ñuy dem ci àjjana jooju nga xam ne moo gën a yaatu suuf ak asamaan yow ci ngay bokk mu génne ci poosam ay tàndarma tàmbali di ko lekk ba ci yàgg mu ne tàndarma ji de su ma ko lekkee ba mu jeex dudd naa fan bocc jaasidu di xeex bañ rey ko ci xare boobu moom lañ njëkk a rey ci xare Badar am na ku ñu wax Humayru ibnu Abi Waqaas mook Saadu ibnu Abi Waqaas mu bokk ci ahadul xasas bi janti ñoo bokk lépp fukki at ak juróom benn la am dafa ñëw ci atam yu néew yooyu ngir jihaad ànd ak yéefar yi ci xare Badar waaye na ngay ragal nag ragalul dee de waaye dafa ragal yonent bi delloo ko ir lim nekk xale muy làq fi yonent bi ci biir nit ñi nagam ñi Saad ibn Abi Waqaas gis ko ne ko waaw looy def nii mu ne ko xanaa ragal yonent bi gis ma delloo ma bañ a xeex ngir damay xale far yonent bi gis ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow dafay xale dellul Madina nga dem toog Umar ibn Abi Waqaas tàbbalee jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeewantal ko ne ko waaw ñëwal mu ñëw xeex moom itam ci xare boobu lañ ko rey kon mbokk yi xare Badar dafa fees dell ak ay leçon ak ay duruus ak ay xibaar danañ ci déggee ne nekke muñ mooy caabi ndimbal danañ ci gisee nekke lu jafe bis dana ñëw mu yomb te muñ nag mujjam mooy ndam jullit ñi yàgg lañ màkk métti wu ne ñu def leen ko bañ gàddaay bàyyi màkk bàyyi fi seen alal seen njaboot ñëw waaye gis ngeen tey leen yàlla joxee ndam bu ñu muñu toon loolu du am xoolal ndaw si fi ñu wax Ummu Harisa ibnu Suraqata doomam dafa faatu ci xare Badar bi mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam doon ko ne ko ndaw ne ko waaw yow yonent bi sama doom ji xam nga ni meloon ci man xam nga ni ma ko bëgg woon tey nag faatu na damaa bëgg a xam ak mujjam moom ma nga ajjana wala ma nga sawara ah yonent bi sax ne ko ya Ummu Harisa innaha jinaanun fi jannati waxuma la ajjana de waaye waxuma la benn ajjana waaye ay ajjana ci biir ajjana moom ci la nekk sa doom kat ma ngi ci alfirdawsul a'la allahu akbar ngir dafa faatu ngir muñ ngir sàkku tiyaaba di jihaat ak noonu yi wane kanam wane sa ginnaaw Ummu Harisa xelam soo ko daal doom boobu faatu dama faatu mu sedd bii ci xolam mbokk yi xare ba daal dañ ci jàngee ne diisoo lu am solo la danañ ci jàngee ne diisoo jikko ju tedd la jikko la ci jikkoy jullit ñi suñ borom moo ko dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wasaawirhum fil amri looy def nang ci diisoo saxaaba yi waaye nag bu diisoo ba noppi nag ba dogu nag wéeru ci yàlla loola feeñ na keroog xare ba daal yonent bi aba xare bi tàmbali diisoo na ak saxaaba yi wax naa ko léegi ba waxi Saadu ibnu Muaaz bi waaye ca xare Badar yonent bi mu njëkkee ñëw fi mu campé ci Badar dafa campé nit ñi wàcc fa Xabaab ibnu Arab ne ko waaw yow yonent bi yàlla fii nga dal yàlla moo la ko digal wala sa xelum bopp la wala boog stratégie de guerre la mu ne ko pexam guerre la rek lu ma yàlla digal mu ne ko kon fii nga dal baaxul da ngay dem ba jege ndox ma teenu Badar nga jege ko nga ne foofu teen bi ne sa ginnaaw nga dox diggante yéefar yi ak ndox mi ñoom buñ manee duñ mën a naan te yow soo maree mën a naan yonent bi bàyyi xalaatam boobu topp ko ci xalaatu Xabaab ibnu Arab kon mbokk yi diisoo lu am solo la waaye gisoo keroog ba xare Badar jeexee bañ jàpp ay prisonniers de guerre yonent bi mën na naa doxal lu ko ca neex waaye daa woo saxaaba yi ne leen ñii ñu jàpp lu ngeen ci xam Abubakar Sadiq ne ko ah ñu de suñuy mbokk lañ nañ xool buñ mënee jotu rek ñu jégal leen ñu joxe alal tañ bàyyi leen li ëpp ci saxaaba yi wax loolu Omar jug ne man d'accord ma loolu ñii moom nañ sàqale seen bopp ak seen baas yonent bi ànd
ci li Abubakar wax ak yeneen sahaaba yi ñu nekk ca ba ngoon alxuraan wàcc wax ak yonente bi lawlaa kitaabun minallahi sabaqa la massakum bimaa axadtum xadaabun xadiim yonente bi dañ ñox képp xam toogoon ak woyof ga ñëw ba ci Omar mu jox ko loxo ne ko alxaq ma xaqka yaa Omar Omar dekk li ñu doon wax di ci werante yow yaa am dëkk mbokk yi loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax ci xare Badar mbokk yi xare Badar dañ ciy gis saxaaba yi niñ bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ñu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da caa feeñ am na ku ñu wax Sawaat ibnu Xadiya caaro xare Badar def na lu yéeme cofeelam ak bëgg yonente bi rek moo waral mu def ko yonente bi day defar sàpp yi ran gi ñu rewoon muy defar sàpp yi Sawaat xaw a génn tuuti yonente bi yoroon lu mel ni ab yar bi mu àggsi moom dóor ko ci biir ne ko dugal ci biir sàpp yi Sawaat ne ko gaañ nga ma de yow yonente bi yàlla bi te yow yàlla dalaa yónni ci maandu ak ci dëgg gaañ nga ma de kon damay fayu yonente bi jox ko yar ba ne ko jëlal wuññi moom biiram génn Sawaat foon biiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci loxoom raay ko yonente bi ne ko loo jublu ci lii mu ne ko xanaa gis nga fi ñu nekk nii dañuy xeex xaw ma danaa faatu xaw ma dama ci faatu waaye damaa bëgg sama yaram mujj laal sa yaram allahu akbar saxaaba yi noonu lañ bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kon deke laal yaramu nit rek am na lu ci nit di amee parce que bu amutoon njariñ saxaaba bii du ko def mbokk yi am na ñooñ ku leen gis pexe am na ñooñ ku leen laal pexe am na ñooñ kuñ laal nga pexe am na ñooñ ku bokk ak ñoom ndab pexe am na ñooñ kuñ dugg sa kër nga pexe am na ñooñ ku dugg seen kër pexe mbokk yi xool leen Hind jabar Abu Sufyaan xare Uhud moo reylu Hamza sayyidu suhadaa ba noppi xar dënn ba génne res wax di ko yëy ngir mere Hamza ndax Hamza moo reen bàyyam xare ba daal bañ ko waxee yonente bi mu ne am na lu jàll ci biiram ci resu Omar ci resu Hamza bi ñu ne ko waaw mu ne kon mbir am na deretu Hamza ak ndaw sii duñ daje sawar wallahi ndaw si loolu ko safee mu mujj tuub doon ab jullit kon mbokk yi am na leneen lu xew lu bokkut ak li ci kaw nii am na ñooñ bu sa deret jaxasoog seen deret seen araam na sawara mbokk yi xoolal ñaari xare yi Abdurahmaan ibn Awf nee na xare bala damay jékki-jékki rek ñaari xare ñëw ci man ñaari xare naan ma waa kan mooy Abu Jahlin nee na maa ngi leen waaw yéen du leen doyee Abu Jahlin ñu ne ko ñun daal dañoo dégg ne moom day gaañ yonent bi ñu bëgg suñu bët bu tegee ci moom mu jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam nee na ma jékki-jékki gis Abu Jahlin ne leen ma nga ne ñaari xale daw àgg kenn ko ne cor ko jaas kenn ko mu faatu kenn ko ne daw ci yonent bi na rey naa Abu Jahlin kenn ko ne man maa ko rey yonent bi ne ko génne leen seen jaasi kenn ko ne génne jaasam deret di toq mu leen yéen ñaar ñëpp yéen a ko rey ñooña la sax ñu def ko mooy bëgg yonent bi ci ay bu ne la mbokk yi nekkee bëgg diine la bëgg nekk gëm yàlla la bëgg nekk mooy dëgg lislaam waaye mbokk yi nekkee bëgg nag mooy topp ci nga bëgg ci li bëgg du ay wax rek de bëgg du ay wax de bëgg ay jëf la ay acte la yooyu feeñal ci bëgg ci nga bëgg sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Tuubaa dee na boo ne damaa bëgg yàlla ba noppi dama yàlla neen loolu xel mënu koo nangu sa bëgg yàlla gi bu dëggoo faaw nga toppal yàlla bëgg mbokk yi xare ba dara danañ ci jàngee ne ñaan am na njariñ yonent bi dem toog fañ ko lalaloon fañ ko daloon maar moom ma ngay ñaan rek di ñaan yëkkati loxoom ba ay fokk saanam di feeñ di ñaan ba kaalam wax Abubakar fekk ko fa jël kaala gi defaat ko ci bopp bi ne ko noppal sa bopp ñi nga ñaan yàlla nangu na ko mbokk yi ndeke gëm yàlla ak muñ mooy tax nit ki am ndam in tasbiru wa tattaqu yaatookum min fawrihim bi ni alqa ba ni aay bi jeexee kon nekk ku muñ boole ko ragal yàlla xeex boo nekk loo ci wéet lu métti di fekk yaa ngi ànd ak ñaar ñii yaa ngi am noonu sëñ Babacar Mbuub loolu yaa ko moom mbokk yi ndekk waa ahlu badrin bil imaani intasaru seen gëm yàlla gu dëggu ga
seen gëm yàlla bu forta moo tax ñu gañe ak la ñuy néew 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 ñu itam combat yi ñuy mëne bu ñu ko bëggee gañe faw suñu gëm yàlla mat mbokk yi Sëriñ Tuubaa est-ce que xam ngeen secret bi amoon ba da jëg tubaab bi juróom-ñaari at sa mënuñ ci moom dara secret bi mu yoroon mooy gëm yàlla gu dëgg axtaytuhu kulliyati fi sirri wal alani wa huwa liya xaada wala ni tawakaana xan damaa jël sama lépp jox ko yàlla ci li feeñ ak ci lu nëbb lu mu digle ma def lu mu tere ma bàyyi ba yàlla xëy ma nag jox ma walan gis nga walan googu bokkul ci xasida gi aayat alquran la walan yecci àllaa lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan ñu gëm yàlla seen gëm yàlla dëggu mat yéefar yi amuñ ci ñoom benn kattan amuñ ci ñoom benn influence mënuñu leen dara kon Sëñ Tuubaa gëmam gu mat boobu moo tax mu gañe xeexam yépp kon nag ñun xeex yi ñuy xeex ci gëm yàlla yi lu mat dong dañ ko mën a amee tey jullit ñaa ngi bari néew doole lompañ seeni noonu wër leen waaye benn arme bi ñu am ba mën a gañ suy noonu mooy delluwaat ci gëm yàlla bu dëgg mbokk yi xare ba da keroog ba xare ba daa tàmbali ñett ci waa Quraysh dañoo génn ñetti nit Xutba ak Sayba ak Walid ibnu Xutba ñoo génn ne yonent bi dañoo soxla corps à corps xeex kenn kenn lañ soxla ñett ñu bokk ci lansaar yi génn muy Abdullah ibnu Rawaxata ak Awf ak Muawis waa Quraysh ne ko soxla wuñ leen suñuy nawle lañ soxla ñu bokk ci Quraysh di suñuy mbokk lañ soxla corps à corps yonent bi ne Abu Xubayr jugal yonent bi ne Hamza jugal yonent bi ne Xaliyu jugal ñu def corps à corps ñëpp di seetaan ñu taxaw ci géew bi di xeex Hamza rey Sayba Xaliyu rey Walid Xubayr ak Xutba ñoom ñaar kenn ku ne gaañ sa morom Hamza ak Aliyu gaaw dem rey Xutba gàddu yóbbu Xubayda ñu faje ko booba lañu xam ne xeex bi tàmbali naa neex ndax ñett la ñoom ñu rey ñett ñi ñaar yu mucc kenn ci ñoom ñu blessé ko mbokk yi xare ba nag am na kimtaan Xukaasatu ibnu Mihsin daa yor jaaseem di xeex ba jaase ji damm mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jox ko benn yat ne ko jëlal yat wi nga xeex ak moom mu jël ko rek yat wi di jaase yonent bi def na loolu defal na ko Xukaasatu keroog xare Badar julli ñi rey ci fukk ak ñeent rey ci yëfër yi lu bari jàpp ci yëfër yi lu bari waaye la ci métti nag dañoo jàppaale Xabbaas bàyyi ko fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon na jafe-jafe nag yonent bi ne nañ ko tekki te nañ koy jox lekk di ko jox naan te defuñu ko ci ñeneen ñi am na ci saxaaba yi ñu xul noonu ne waaw ñun ñu jàpp suñu bopp yeew leen yonent bi ne nañ bàyyi mbokkam loolu xel bu nu ko nangu fekk daa xamul li xaw Xabaas dafa tuuba nekk Makka di ko nëbb mooy jox yonent bi information loolu moo tax yonent bi nañ ko bàyyi mbokk yi Abdurahmaan ibnu Abi Bakar doomu Abu Bakar Sadiq la xare Badar moom yëfër la mi ngi ci biir xare bi bi mu tuugee dugg ci lislaam nee na yonent bi la ne Abu Bakar bàyyam man de xare Badar dama la doon moytu ngir bañ a dajeeg yow ngir bëgguma laa lor Abu Bakar na ko baat naa ci yàlla man moo la gisoon keroog rey la loolu mooy jikko yi dëgg jullit xoolal Abu Ubayda bisub xare Badar la rey bàyyam ba tax ay alxuraan wàcc laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda llaaha ba ni aaya ba jeexee mbokk yi lii mooy lislaam lii mooy diine Mus'ab ibnu Umayr daa romb ku jàpp mbokkam mu ne ko na yeew bi dëgër de mu ne ko yow li ngay wax sa mbokk mu ne ko yow de sama mbokk kii la jàpp mooy sama mbokk mbokk yi kañ la ñuy delluwaat fii jullit bu ne xam ne jullit mooy sa mbokk ak lu ngeen sore sore lu seen réew yi sore jullit mooy sa mbokk koo bokkul islaam nag bokku leen dara mbokk yi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp mbokk yi moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamul lan la xare Badar nag am na ñu ko fekkewul te fekk ko Usmaan ibnu Affaan booy lim ñi fekk xare Badar boo ne Ababakar Omar moom nga cay fekk soo ko tudd Ali te moom ma nga woon Madina doomu yonent bi yam yoroon moo feebar yonent bi ne ko toogal te moo ne ñu ngi koy lim ci waa xare Badar de màng ma jox nañ ko ci
moo tax sëñ Tuubaa bu ñëwee ba ci jamono jii mu ne man bokk naa ci waa ahlu badrin warees na ko mën a gëm kon mbokk yi loolu jar naa bàyyi xel waaye li ci gën a yéeme nag ci xare Badar wax naa ko fii keroog perse yi dañoo xeex ak romain yi perse yi gañ a romain yi yëfari màkk yi mel ni luy ñaawal jullit ñi ndax yëfar yi ak perse yi seen diine fariwul jullit ñi ak romain yi ñoo bokk parce que yor nañ téere alxuraan ni buñ toogaatee juróom-ñaari at romain yi ak perse yi dañ xeex suubaa romain yi ñooy gañ ña ngay xeexee nag fa gën a suufee ci suuf si waaye la ca neex nag mooy wa yawma isin yafraxul mu'minuuna bi nasrillaahi bis boobu romain yi di xeex ak perse yi te romain yi di gañe bis boobu jullit ñi dinañ am mbégte ci ndam lu ñu am wallahi bis boobu moo nekkoon xare Badar yàlla ñuy def ñu bokk ci ñu jub ñu gindi ko tey gënal yàlla boo ñu boole ci ñu réer ci réeraate yàlla ñuy def ñu nekk fitna ak coonam say noonu yàlla ñuy def ñu nekk ñu méngoo ak say soppe ñuy bëgg ngir sa jëmm di bañ ngir sa jëmm képp ku noonu ak yow ñu noonu ak moom bañ a seqal moom dara yàlla boo ñuy jàppee suñu bàkkaar yu ñu xam ak yu ñu xamul yu ñu tay ak yu ñu tëyal yàlla ñu ko jéggal